yàlla jubal suñuy njiit moo xam ñi jiite diine ji wala ñi jiite àdduna bi yàlla teg fi ñoom ragal yàlla yàlla def ci ñoom ak maanu yàlla def ci ñoom ak njub yàlla def ci moom yërmande waaye jaboot gi it yàlla def ci ñoom dégg ndigal ak jubal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu nekk ci tey jii di ñuy wax nisfu Shaabaan ndax bu ñuy demee ba ci ñaar fukkeelu fan ba maanaam soppatuñu ku ciy woor nee nañ bu yeggee ci ñaar fukki fan ba moom soppatuñu ku ciy woor li gën sax mooy loo man di naan lu bari na nga koy def ngir waajal force boo jànkonteeg koor gi dafay ñu bàyyi ci xel ku dul rek koo xamante ni da nga am boru koor maanaam daanaka genn nisu Saabaan boo xesee jàll li gën mooy bañatee woor di naan bu baax ngir waajal say force koor gi gis nga boroom xam-xam yi dañoo découvrir ni nee nañ Sayyidina Muhammad maanaam léegi la science commencé di découvrir yu bari yu mu daan wax nee nañ woor ñetti fan ni maanaam ni mu baax ci organisme ñu ni parce que boo waree ñetti fan maanaam sa organisme dafay waajalaat boppam ba sa cellule yu deewoon yépp daf koy renouveler day tax sax léegi ngay gën a mën a jànkoonteeg feebar yi ñëw seen parce que nee na faj du dara lu dul fexe ba kaaraan gi yàlla def ci yow ñu yokk ko rek nee na docteur rek la man mais yàlla def na ci yaram looy faj loo xam ni feebar bu ñëw mu jëkk mu xeexal yàlla def na ko sa yaram loolu rek mooy néew doole ba feebar ñëw ci àll nee nañ ne boo wooree ñetti fan nee na cellules yi nga xam ne ñoo néewoon doole ba mën a produire ay yoo xam ni moo lay défendre nee na cellules yooyu dañ koy renouveler nga xam ne dañuy gën a am force pour defar ay soldats yoo xam ne dañuy gën a mën a aar nga Sayyidina Muhammad waaw kon xam nga lu mu wax rek fu maa yantiqu anil hawaa lu mu wax rek da koy teg ci lu ko yàlla wax xoolal loolu ba mu ko waxee depuis 14 siècle tey jii la ko tubaab yi bu ko tubaab si xam waaw te ba mu koy wax boobu médecine développé ko science développé ko noonu kon ñu xam ne lii yàlla moo ko waxoon ndax yàlla moo bind ñëpp bind lépp xam lépp waaw ki bind lépp nag bind ñëpp nag xam lépp ku mu déey di nga wax lu jaaxal ñëpp woon Sayyidina Muhammad kon ñu nekk ci muy Saabaan ak weeru koor nekk jamono yoo xamante ni yàlla daf ñuy fàttali benn yàpp bu ñu yeboon moo tax Saabaan ci lañ ko yàlla fàttali ak weeru koor yàlla dafa ni wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min addunya yàlla loolu lañ yebe woon bi ñëw ay waay nga la waay yama leen fa jox ci wér la ma leen fa jox ci ndaw la ma leen fa jox ci wér la ma leen fa jox ci alal la ma leen fa jox ci daraja lu ma leen jox ci àdduna nga la waay dama leen koo may pour ngeen jënde ko seen àjjana yàlla nee na li ma leen may fii ci àdduna dama leen ko fee may pour ngeen jënde ko àjjana wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral aaxira wala tansa nasibaka min ad-dunya léegi nag bu fi fàttee mbiskit moo lekk waaw bu ci fàtte lekk fi naan fi sol fi dëkk fi takk fi soxla nee na yooyu bu ko fàtte waaw yooyu yëpp day na fi mais xamal ne ni ci des bu jënde ko àjjana waaw ci des lépp jëndal àjjana yàlla nag loolu la ñuy fàttali ci Shaabaan ak weeru koor ñu bañ ko fàtte am na ñun sax wala tansa nasibaka min ad-dunya ñoom duñu ko firee maanaam bul fàtte sa cër ci àdduna déedéet dañuy même loolu sax mooy bul fàtte ma ne ni àdduna maanaam li ci àllaaxira moom bu ko fàtte ñu ne woon yàlla daa fedd sax li mu njëkk a wax maanaam bul fàtte nag bànneexu àdduna bu mu tax nga fàtte li àllaaxira moom ci àdduna yoo xam loolu la ñu firi wala tansa nasibaka min ad-dunya ndax nasibaka min ad-dunya mooy li jëm àllaaxira rek waaw àdduna li ci alal ji nga yàlla jox yonent bi nee na li nga lekk day rees mu dem li nga sol day ràpp mu dem day nee na leen doo nga ci am mooy li nga jël jox ko yàlla mu dencal la ko loolu la sa alal yonent bi ne loolu dëgg daal ci sa alal ndax yow boo duggee ci bàmmeel loolu rek nga fay fekk
kon loolu mooy sa alal tey jii boobu loo bari bari la ay milliards gars yi denc ci milliards yi di rënk rek jamono ji képp ku yor milliards yërëm naa la àllaaxira jamono ji ñu toll képp koo xam ni yow mën nga yëg ni am naa milliard tey Sénégalais yërëm naa la àllaaxira waaw ndax fi suire ñu toll ci jaaxle nga téye milliard yor ko di noos sëñ bi yërëm naa la àllaaxira lool ndax réew mi di nga toog waa joo xam ni dina toog bis du am lu mu joxe njaboot waaye ji dem hôpital du am dara lu mu fajoo yooyu yëpp nekk ci réew mi nga mën a dajale milliard sëñ bi nañ seetaat loolu kooku boo demee àllaaxira comme foo koy waxee waaw moo tax nag maanaam wala tansa nasiibaka mina dunya ñoom dañ koy firee bul fàtte sa cër ci àllaaxira ci biir àdduna waaw loo am ci àdduna bu ci fàtte la moom li nga jëm ndax loolu nga moom de li jëm àllaaxira nga moom li nga fi lekk day des fii waaw milliards yi boo nee wàcc na liggéey pare nga ci jàngaay la ci wutal jeex na li ci des gaa ñiy dund ñu ngi commencé di séddu di xëccoo waaw xale yooyu dem ci benn barab nekk fa da ngay gis ñooñu ndeysaan ay doomi bu borom barke rek lañ waaw la Umar ibn Abdul Aziz waxoon waaye ji ni ko damaa bëgg sa doom yi yow da nga leen a feral ci nguur yaa ngi nii nekk amirul muminin alalu jul yëpp nekk ci sa loxo sa doom yi nekk fii di sonn lool lekk ñu ba suur naan ñu ba suur nga bàyyi leen ci daara yi rek ñuy sonn waa xanaa mënoo ma dimbali rek nga may ma man ma wutal leen ay billets yoo xam ne bis boo faatoo nguur taw sa loxo ñoom ñu am lu ñu jàpp sax Omar ibn Abdul Aziz ni conseil am boobu yow doo conseil yaa yées ci conseil yi yow da nga may conseiller ma jël alalu julli di ko sama njaboot yow yaa yées ci conseil yi ni ko xanaa xamoon ni sama doom yi ñaari catégorie rek la mën a doon imma saliha bu fekkee ne ñu yiw lañu yar bi ma def ci ñoom nekk na ci ñoom neen du ñu torox ndax yàlla nee na allahu yatawalla salihin yàlla nee na ñu jub ñëpp maa leen res ku yàlla res lu may sonn lu may xalaati ci mbiram mu ne ko bu fekkee ne imma talih bu fekkee nag ay vagabond lañu wala ay faqman la ñu nar a doon nee na talih jarul bàyyil dara ci àdduna mais xam nga ñii jaruñu bàyyil dara bàyyil doom ay milliards muy dem di drogué ba dee dem di ci dansi yi dem di te loolu ñëpp yonent bi nee na soo bàyyee sa doom alal foo ba mu cay fo alxames bu ne yàlla dina ko jël indi la ci sa wàll mooy yàlla nga mu cay mooy yàlla tooñ nga mu cay tooñ yëpp yàlla dina jël fekk la ci bàmmeel indi la ay mbugal ni la lii mooy sa wàll ci sa doom ja nga bàyyee alal ji ma ngay lor nit ña ma ngay tooñ nit ña ma ngay mooy yàlla sa wàll gi nii loolu yàlla ci yàlla musal yàlla jubal suñu salaamaaleykum wa rahmatullah